صلاة الذي في كل سار وفي سفر حماني على ماهر مع الحبس والسفر. léegi ci jamono ji nemmeeku nañu saa su weeru safar tero murit yi nekk ci biir réew mi di yëngu di ko dundal gi nag gën nañu cee tàmmu bernde njàngum xasida njàngum alxuraan di ci lewetal nag xar ba ci géléem ren nag li ci gën a am solo mooy ndigal li sëriñ Muntaxa Bachir Mbàkke joxe digal murit yi ngir tàmbalee ko ci premier safar ba ci 18 safar yi murit day kenn demul ñu des. moom mi nga xam ne jëfam ju réy ji moo waral ñuy def màggalu Touba te jëf ji di jëf joo xam ne jaamu yàlla rek la woon ak ngir dimbale jullit yi ba seeni lor wàññeeku seeni métit woyof mu dem ci tukkim bi métti trop mu def fi at yu limu tumuranke trop dem ci tukki mi wàññeeku daal di ñibbisi bu mu ñibbisee 1902 woote màggal gi woote bu rëy te woote boo xam ne lislaam rek tax mu woote ko te it wax ne nawuma ci gëléem xewuma ci ginaar ku ma ci sant la yàlla ma jël mu mel ni it liggéeyam lu mu yaatu màggalu Tuubaa dong la woote ku ko dimbale ak sant yàlla kon mu mel ni wax dëgg yàlla bis bi fu mu jotee ñun mën nañu def lu sant ko gërëm ko yaatal ko sonn ci trop nag moo waral daal dëgg yàlla ñu ne fu 18 safara jotee ñun nañ waaj màggal Tuubaa gi nga xam ne Serigne Touba moo ko jaayante woon ba bis bi agsi fii moo tax fu mu jotee rek ñu bàyyi suñu yitte bàyyi suñu lépp takkaayu doon Baay Faal fas yéene jëfal ko te yàlla tax. màggalub Touba du bësub murit yi rek képp ku di jullit te bëgg lu baax yaa nga ca biir ndigal gu jóge ci Serigne Touba la ndax moo ko tàmbaleel boppam ca njaareem naan nañu ko ci santale yàlla saa su dikkatee coono ak mettit gi ko dal ci yoonu géej gi ngir jullit yépp texe ëllëg rekk moo ko waral jamono ji nag dañoo gën a nemmeeku farlu ak passeef goney murit yi di yëngu fépp ngir waajal 18 safar di bésub màggalub Touba Sëriñ Touba ne woon samay mbir dana mës a daj fépp ci àdduna te lu nuy mel tàmbali na ndax ñu weex ñi commencé nañoo jébbalu di andi seeni àddiya ngir liggéeyal Serigne Touba mi waxoon ne njariñu àdduna ak alaaxira mi ngi ci sama loxo bi. salaatu allazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal habsa wa safar